kum Thiary Mbawar Info ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balu àq te di leen baal àq kii wax ak yéen nag tey moo nekk imaamu sancu Jokkul muy sëtub sëñ Abdoulaye Touqa ñu koy wax Mor Thiané Diop dëkk Jokkul di taawu sëñ Omar Diop. tey nag daa ñëwoon fii ànd ak Bada Sall ak sëñ Mor Gay xaar ak sunu waaju baax ji Babacar di leen siyaar bu baax nag di leen ñaanal yàlla na yàlla yokk mbir mi ba mu nekkub télé akub rajo bu am doole wax dëgg yàlla. ndax fii ñu ko installé tey jàkka la woon muy jàkkay maam sëñ Touqa ku déggul sëñ Touqa ci Mbawar gi nag yaakaar naa bëriwul ndax maam sëñ Touqa maam Maxam moo ko jur maam Maxam moo daan ànd ak Lat Joor Diop Ngoné Latiir Lat Joor nag yaakaar naa ñi ko xamul ci Sénégal néew ma bëriwul de waaye néew na ndax boo juddee sax boo doon jàng école daan la jàngale histoire Lat Joor Ngoné Latiir Lat Joor moomee nag moo ko sun maam bi jur suñu maam ñoo daan ànd muy maam sëñ Touqa waaye maam sëñ Touqa yàlla da koo taw féexee la woon ba mu teel a xañtu sëñ bi ba xam ci dara ndax magam la dendal ne muy maam Omar Diop ak rakam maam Ousseynou ak maam Mat Diop ak maam Ndongo kon loolu lañ fi indi woon muy ay wax yoo xamante bi ni dañ koy ubbee rek tàmbaliwaat ko rek ñu déglu Bada ba xam danañu sànniwaat ay kàddu wala déet. sëñ Touqa ki ma wax ay atam mi ngi ci dëkk bi di dund muy sunu kilifa muy maam Abdourahmane Diop ñu bari xam nañ ko muy kilifa ak Jokkul nee na maam sëñ Touqa téeméeri at la dund ak juróomi at waaye bi muy gaañu bët yi dafa muur woon ndax yanu bi mu daan yanu di dem xumaag loolu moom mujjoon muur bët yi waaye nag taw féexe woon na ba nit kum seen muy ñëw dina xam ne kii diwa ko jur loolu kon nga xam ne liggéeyal Serigne Touba rek mooy li wér magam ji nga xamante bi nit moo topp ci moom muy maam Omar Diop moom it dund na téeméeri at ak fukki at mooy way jur maam Abdourahmane Diop seen baay bi nga xamante bi ni moo nekkoon ak Lat Joor moom it muy maam Maxam mi nga xam ne moo sanc fële kooku moom it dund na téeméeri at ak fukki at loolu daal lañ xamagoon ci at yi moom. maam Touqa bi nga xamee ne ba ci mu. mbirum sëñ Touba la ndax mbirum sëñ Touba xaybu la ndax sëñ Touba li muy defal nit loolu moo ci gën a ndaw ndax dama ko wax fii sëñ Modou ma ne ko sëñ Touqa mooy lamp bi leeral Mbawar mooy précepteur Mbawar ndax maanaam diine ji gën a am doole fii la soqi ko loolu nag ñu bari duñ ko ñemee wax la tax duñ ko ñemee wax ba méttee moom moo jëkk a jëm ci sëñ bi am ñu fa yóbbaale nun sëñ Màkka mooy sunu maam muy maam sëñ Màkka moo jur sunu yaay ki jur sunu yaay maam sëñ Màkka moo ko jur nun ko danoo bokk Màkka bokk Jokkul maam sëñ Màkka moomeet ma mosal la ci moom maam Maxa nijaay la ci moom sëñ Touqa mooy sumil sëñ Màkka ay yére muy Jokkul ak Màkka tamit di benn comme Thiary fi mu toll nii Thiary ak Màkka ak Jokkul ñoo bokk benn barabu jullikaay baat sun maam moo fi nekkoon yoroon ko muy maam sëñ Touqa ñu def ko ci sama toolu maam muy maam sëñ Màkka léegi maam sëñ Abdou Khafour ñëw di ko taxawee sama maam dégg naa bi sëñ Abdou Khafour ñëwee daay na yëkkat jooy ne man kat li ma doon sàkku am na comme bu ñu demee ba Mbàkke tey di jiite fii kon nañ ko jox mbir mi loola di lawit nag ba egsi cib sëtam muy sëñ Basiiru Mbàkke imaam te yàlla na ko fi yàlla yàggal it bu jotee moo ñuy jiite moo ñuy defal lépp ñu nekk benn daal loolu daal laa ci amaat lu ma lay wax. lan nga ñu mën a wax ci. maam sëñ Touqa bi sub àllarba la wàcc gëstu naa ko laajte naa ko ñu bari xamuñu ko ma ne man dinaa def samay pexe ba xam ko maam sëñ Touqa 1963 la nelaw 63 moom la nelaw maam sëñ Touqa bi mu nelawee ki jëkka nekkub xalifaam muy maam Modou Mbala ñeent fukki at la ko yor yaa may dégg maam Modou Mbala moo jur sama maam 40 ans téye na ko xalifa sëñ Abdoulaye Touqa kooku moom wumpul waa dëkk bi wumpu ma man mi ndax am na lu ma ca fekku ma ne commencement ga waaye njeextal la fekke naa ko ndax man sama maam moo ma yor leer na seex mi maam sëñ Touqa bi mu fi jógee Baye Seex rakkam moo fi nekkaatoon ma nga tuxu woon Daabaay mujj mu tuxu Touba tey ab xalifaam muy Souley Diop waaw day gàmm si année bu jot ren xam naa ne xat-xat yee tax ñëw waaye kon di ngeen ko fekk moom it toog na fi fukki at ak benn lépp ci njabootu maam Anta Ñang Ndiir maam Anta Ñang Ndiir ma nga jóge woon tay Mbawar
waaw moo leen meññ Zini Ndiir moom moo leen jox Sagari Njaam pour mu leer ci waa Mboor ñun Ndiireen ak Njóobeen moo mel ni ak Saareen léegi danaa la jox foofu benn xibaar maam Moodu Mbala ñeent fukki at la toog ci xilaafa gi maam Baye Seex maam Seex toog ci fukki at ak benn maama toog ci fukki weer ak benn sëñ Omar toog ci juróom benn at xaw ma juróom ñaar fi mu taal ne foofu daal lan tollagul sëñ Omar nag yaram yi moo xaw a kii sutaante tuuti moo tax julli siwul fekkiwul gàmm gi waaye année bu jot day ñëw nun nag ñoo di taawam nun la fi gaa yi teg ñu ñoo nekk imaamu dëkk bi ndax waa dëkk bi ñun la fi teg ndax boo demee ci dëkk ñu tàggat la nga nekk fa sàmm sa bopp ban fallaat bu boobaa yow ndaweetoo daal kon daal loolu lan amat lu la ci waxaat loolu daan ci sawar ndax ki ma ko wax kooku doon na xilaaf ak maamam ñeent fukki at xilaaf ak baayam muy sëñ Moodu Mbala man maam Moodu Mbala moo ne sëñ maam Maxa bi mu feebaree nee na maam sëñ Abdoulaye Toqa dane xaaral ma dem ci sama sang ba bu ko defee mu defal ko ay ñaan nee na maam la waajur la ci sëñ Toqa waaw moo feebar moo nekk ne moo ko mag moo daan ànd ak Lat Joor léegi bi mu feebaree mu ne ko boo demee fekki ko njaareem nee na sëñ Masamba Diop Sam ne fekki sëñ bi njaareem nee na ba mu fekkee sëñ bi njaareem sëñ bi yëkkati mbubb ne boo ko fekkee muy dund ngeen solal ko bu faatoo ngeen suulaale ko nee na bi mu demee ba ji néegi jokkali li dama maam wax man loolu laa wax nee na mu dégg ñuy yuuxoo mu xam ne góor gi wàcc na mu ne mbubb mi kat moom la ma sëñ bi waxoon ne ma bu ma ko fa fekkee nan ko solal bu mu ko fi fekkul nan ko suulaale ndax lépp doon ak jaamu yàlla loolu daal boobu xistaat moom dégg naa ko ci te boobu xam naa ne mooy bi wér bi moom waaw. bii moom goo fi gis cosaan la waaw garab yi goo fi gis cosaan la ndax séng gii maanaam moo tiimoon jàkka ji ba tey fii suñ tool la fii kër la woon daara ja mooy guy yee ngeen romb feenee yenti guyee fa nekkoon seex mi xam ne ko yaare ñoo daanu fala daara ja nekkoon fala daan raxasi aliyo séng gii nag fi la mag ñi daan fale buur yi fi lan fale mais sa mbay sàll mi nga xam ne moo nekkoon mbul fii ci séng gii la ko waa jokkol fale woon mu defoon waa jokkol itam ay doomi baay ba yenn yi daaw leen ci sonal looloo soloo naa ko ci sama maam moom te loolu xam naa ne ma wér na ma lool waaw. mu mel na ci barab biñ toog ni nga xam ne fi la ñu denc ci kilifa yi. gis nañ yeneen armeel ñu ko féete soow penk garab gi ki ko fi jëmbat mi ngi dund mi ngi ci dëkk bi garab gi dama ne ñu bari dañu yaakaar ne genn garab la fekk yetti garab la ba yent ndax gee sax ci tànki maam sëñ Tuqaay moom bi mu fii sax fi la ma fekk waaye gii maam Taala Guy moo ne man may dégg seex ngi nii du ma bàyyi ma fen moo ko fi jëmbat kon gii man naa meññi yee est-ce que xam nga li ma la wax nee na bi mu ko fi jëmbatee nee na heure yi takkusaan comme nii nee na ñu jullee ca jàkka ja ba pare nee na sëñ Amsatu Mbàkke mu dëru mus toog ci piliyaan bi jàkkaarloog kii bi ci jàkka ji mu seen lii boobu nee na fii jàkka la woon mu ne waa sëñ Taala mu ne bàyyi Sulay waa lee may seet nee ca baragu mag ñoom ba ak garab la nee na mu ne waaw mu ne ku ko fa def ñu ne ko Taala mii de moo ko fa def maam Taala moom boo demoon ci moom sax loolu dana la ko nettali kon mu nga xam ne li ma lay wax lu wér la mu ne ko maa ko fa def mu ne bu leen ko dagg xeer bi dagg tegoon nañ ko ba xeer waa nga ne ba naroon koo defaraat mooy lu baatin nekk rek mais miir bi nun danoo judd fekk ko fi seng it ni mel danoo judd fekk ko fi ki ko daan baleet muy maam Demba dafa mënul man maa koy balee léeg-léeg su ma fi ñëwee papa kat tamit dana ko bare ak yeneen yu mel ne Baye Samba ñoom ak yooyu mais garab gi ki ko fi ji moom mi ngi ci dëkk bi di dund. armeel yee ngay wax nag bi dëkk bee nekkee fee moo nekkoon armeel yu mag yi fee ñu bari ña nga fa nun am nan sun maam yi fa nekk maam ji jur maam Baye Abdou Wahab muy maam Dooki ak maam Mor Dooki seeni way jur maam Mbenda ñoom ñëpp ña ngi ci armeel yi ak ñeneen ci leen xam ak tut tànk yi ndax léegi Tuubaa moo xew fii daal man rek maa fi bëgg a des moom
kon mi ngi noonu xam naa dañuy di ci sawar lool wax dëgg yàlla ndax lii ban ko namee yàgg na waaye lii lu war la ndax sëñ Tuubaa géej la goo xamante bi nii bari nañu ko xam bari nañu ko xamul ndax barab bi bari nañu bare bari dañ fii ñëw di fi sàkku si ñaan barabu sàkku waayu ñaan la tamit ndax maanaam ku am jafe-jafe tey muy xat-xat maanaam ñu war laa jàpp wala nga yori bor wala sa liggéey yàqu boo ñëwee fi boo ko fi fajoo boo ko fi ñaanee dana faju man ñu bay yabal naa leen fi bari naat ñoo xam ne dañuy ñëw tëdd ba guddi ñu ñëw fi toog fi ñaan fi seen soxla delluwaat te doo leen gis léegi-léegi nga seen nit jóge fu sori gaareb otoom dugg kon nga xam ne ab tegtal daal mi ngi fi kon daal sëñ Tuubaa daal ñi ngi ñaan yàlla na yàlla yokk leeram ak mag ñi fi nekk ak mag ñi nekk tund Mboor ndax Mboor dama ne mooy ruq boo xam ne bari na lu fi mag ñi def te doomi Mboor xamuñu ko laaj ma lu mu Mboor amulub chrétien amul boîte de nuit amul fu ni naane sàngara amul boîte bu jigéen ñi jaay seen bopp kon suuf su sell la ku fi jaamu yàlla mën na koo nangu loolu moom gone Mboor yi fi nekk xamuñu ko Mboor mos nga fee dégg ñu ne la fii boo fa demee mën nga faa jënd kenn mos nga fee gis ñu ne la béréb sàngam boo fa demee mën nga faa naan sàngara kon Mboor liñ am ñoo ko may seen bopp ma sàmba mayu leen ko ma demba mayu leen ko rik waaye fépp fu doomu Mboor nekk man de Mboor laay tiitaroo moom laa amit moom laa bëgg lépp lu waay am nag bay boo nga indi ko fii boo ko fi indiwul dana mujj da nga ci bëgg a jot te doo ci jot loolu moom bay boo mu leer ñi dem bay boo mu leer ñi fi des Mboor daal moo fi nekk moom lañ des li fi des ci suufit nag nanu ko sun maire yi sàmmal maa ngi wax ne nun sun maire bopp moom dégg ku mu ko féet mu jaay fi suuf muy Monsieur Assane Seck wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax ndax andi nañu courant andi nañu ndox andi nañu raana te télé ci topp andi nañu machine wal andi tabax joxe la koy tabax nañ ko ba mu ko fi indee léegi nag ëpp na 10 ans tamit mosuñ jaawal sax nag seex a ngi du ma bàyyi ma fen machine baa nga bees tàq fe ak yeneen jumaa ji def na ci ay tonni ciment tamit tonni ciment ndax jumaa xam nga ne moom néegub yàlla la masjid yàlla moo ne ku ma tabaxal lu toll ne përëm wala tàggum kii ci àdduna ma tabax la ay njëriñ ci àllaaxira kon loolu du lu ndaw kon ñu ngi koy sant bu baax ndax man bu gàmmu mosaani jot man maay liggéey man mii la ñu yebal ma dem Ngumba wala Louga uti ay groupe yooyu yëpp wàcce na man wax naa ko ay yoon kon ñu ngi koy sant courant bi daal noo ko yokk fépp fu amul courant ci Mboor mu yokk ko fépp fu amul ran wala tëli mu yokk te biir Mboor ñu am ay hôpital ndax nit fu mu nekk di fa nekk dana feebar mënta ñàkk te gone Mboor yi gën a jàng gën a jàppante seen bopp ndax bëkk dem dama leen imaam yombul ndax xam nga dox yombul am njàng dong mayewu ko da ngay sàmm sa bopp sàmmul say bokk ndax bu fekkee ne buñ la waxee kat ñu ne kii kat imaam la waaye moo ne fii def lee bu boobaa dootoo ko mën a weddi te lu bët teegu moom weddi ko du yomb te ni ko sama waa ji waxee booy waare ba mënatoo waar kenn bu boobaat da ngay noppi waaw kon nag ñu ngi santaat bu baax sëñ Bada di sant équipe bi di leen ñaanal tawféex ma di leen mosal leen nit nag man ñu bari sëñ Modou lan ma xamee lu ma mel moo ma tax lii ma sol moo tax kon mënumaa tudd kenn te tudd ma borom Daaru Bey maa ngi koy ñaanal moom it yàlla yàggal ko fi ndax man moo ma yar te dóoru ma yar moo ma xamal moo ma yiir kon nag maa ngi koy sant bu baax di sant sëñ Baara bi ak sëñ Moustapha borom Daaru Bey di sant waa Daaru Bey gépp ndax sëñ Modou tey ma wax la lii fii loo xamul yow Daaru Bey ak fii comme yoonu tool ci moom du dem Daaru mukk te ñëwul sama kër boo fekkee dana fi ñëw boo fekkul Baye Tafa dana fi ñëw loolu ndax xam nga ko yow mi dëkk Thiarène mosoo koo xam man Daaru Bey fanaan naa fa tëdd ca pénc moom yenn fa fanaan fa def fa lu ne ndax bu ma la ko mosutoo wax da nga ko xam kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal moom it yan bi mu yenu ci sëñ Moustapha Mbacke yàlla na oyof tooy ndax man sëñ Modou mënumaa wax te waxuma ko ndax ku ne nam la defa tax sëñ Moustapha yàlla na ko fi yàlla yàggal ak sëñ Bassirou Mbacke imam Cheikh daal kontaan nan sëñ Modou kontaan nan trop sëñ Modou Fall kontaan nan sëñ Baara Magasin kontaan nan yéen mit kontaan nan yàlla balaa déwén na nag ngeen amub télé akub rajo ak lépp ay oto yëpp ndax keroog dañuy waxtaan benn tali ma ne leen Bada dama koo yërëm
xam nga lu tax ma yërëm la ma ne leen événement bu am damay gis yow ni nga sonne ma ne ko moo ne est-ce que nit ñi ngi koy tal ba xam moom mi ngi lekk wala lekkul xam nga yow boo ñëwee dañ laa war a accueillir utal la fu la dalee comme ni ni daleel jànkat yi mais nag li ngay def nii jànkat yi yow yaa ngi ci ëpp ab cër ndax ba nga ñëwee ba léegi noppalu woo yaa ngi intérêt sa nit ñi dañ laa war a jox ngay lekk di naan booy dem ñu jox la dara nga yóbbaale ko sa kër ndax kër gat dara dafay war loolu maa ngi koy laasi bépp mboor képp ku mën di jox Bada mii dara ak ñii ànd ak groupe bi loolu moom bay boo ngeen xam ne Thiary Mbawar defalu ngeen ko kenn seen bopp ngeen ko def ndax bés bu ne mu jox leen xibaar boo xam ne fas wa réer na béy wa réer na nag wa réer na nit ka faatu na wala nit ka am na lu ko wumpu ca dëkk ba ñu fexe ba topp ko ba jot ko loolu yombul man mënuma ko keneen mënuma ko yow mi ko man nag yàlla na la fi yàlla yàggal te jox la doole poos nag waa Mbawar ñoo la mën a sotle di la dimbali ba boo demee ci ñu seen i mbir yow sa kër nga mën faa wacci dara loolu daal maa ngi koy sàkku Thiary Mbawar gépp képp ku déglu groupe bi te xam ci dara ñii nekk ci groupe bi yàlla xam na ne war nañ leen di jox dara moom même buñ leen di fay man xaw ma dañ leen di fay xaw ma fay ñu leen waaye luñ leen fay mérito ngeen ko yàlla na ngeen dem ba am ay 4-4 nag di ko andi fii ci suñu gàmm gi ndax nun dañuy gàmm guddi yonente googa sax waxuma ko ndax googaat sëñ Abdoulaye Touka Daaru Saam la ko daan def ba mu koy defee Daaru Saam mu jekk ba yàgg sëñ Massamba Diop Saam ne ko Daaru Saam ak fii yoon bi mage nga dee ko defee jokkul yàgg waa Màkk ngeen koy bokk ñu di ko def ba yàgg waa Màkkaat sëñ Touka ne ko dee leen yem Màkk ñu yem jokkul loolu moo waral yaari gàmm yi moo tax ma ne leen man sama ñaari maamay gàmm ndax bu ma toogee fii di dégg jàngi Màkk bu ma toogee fii di dégg jàngi waa jokkul kon man sama yaari maamay gàmm loolu laay naxe gone yi man leen Mbawar mënoo fee lim ku yaari maamam di gàmm nga mën a seetaandanoo yaari gàmm yëpp lim ko ci réew mi lim ko ci réew mi rek tey bu ne la woon tey demal ci gàmmu Màkka gee moo nekk sa maam kooku moo meññ sa yaay gàmmu Touka gi sa baay moo nekk xalifa bi moo meññ sa moo la meññ wër ko fi wax ji li muy bari moom ku ne xam na ka la gën waaye nag loolu topp ñu ko nit ñi xam nga lu ñu topp nit ñi nañ bëgg Serigne Touba li fi nekk Serigne Touba moo koy maye ku ci topp mu teg li ci yoon wi na la ci ñaaj amul sant wi laa sant amul askan wi laa bokk ndax sama waa ji may àndal guddeeg bëccëg muy Cheikh Modou bu doonu sant donga kon du am mbooloo mi mu am béy la sant te kenn ëpp koo mbooloo te da leen a yar jàngal leen teg la ci ihdina siraatal mustaqima ju leer nañ ñu topp ko loolu nag sëñ Moussa mi ko def ci moom tey dund kon kooku lan war a gërëm moom it imaam yàlla na nga fi yàgg waaye Thiary Mbawar gépp yàlla nañ fi yàgg ndax Mbawar gépp benn bopp la ñu ngi leen santaat bu baax di leen siyaar lu ci jub nag ngeen xam ne as ndonga as imaam su ndaw rek mooy wax ak yéen waaye sant nañ leen bu baax a baax jërë ngeen jëf sëñ Touka tamit defar nañ ko kër fii mooy fi nu fekkoon yow ak Alioune Badara kër googu mooy kër sëñ Touka waaw foofu mooy kër sëñ Touka foofu nag moo jiitu fi waaw kon sëñ Touka moom manqué wul dara bu ñuy gàmmoot gàmmu gi sëti sëñ Touka ñoo koy defal seen bopp bokkut ak gàmmu dëkk bi kon nga xam ne sëñ Touka manqué wul dara comme gàmmu gu toll nii lañ fi def di ko defal suñu bopp bu boobaat kun ca fekk seet da ñu dimbali rek waaye ñun engagé na fi doon wàcc nañ dun ba jekk la ñuy gàmmoo mi ngi fi waaw binaam déwénaat kay la ñuy wax waaye bu ren bi moom tege na waaw bii nu jëm moom tege na bu ma ko fekkee dana am bu ma ko fekkul dana am waaw te sama participation nga ci ko di ñu ngi santaat takk yeeg ñëpp rek ak ñu bokk ci Thiary Mbawar bi bu gàmmu gaay jotee tamit moom ngeen ñëwaat rek waaw ñu waajal ko def ci ay publicité yëpp ndax gars yi nee naa leen seen publicité yi daa bari xam nga lu sax seen publicité bari da ngay gis koo xam ne wenn nag lay am wax a wax ba tudd Mbawar képp nun xam nga ñaata nag lañ rek ñaata gëléem paa bi nga doon waxal xam nga ñaata nag lay jox sama pap ñetti nag lay indi ak géttug béy man maa koy rey heure bi bu suba gee ñu ndëkkee ko xam nga ñaata ganaar lay yóbbu seex ngi ni année bu jot dana yóbbu lu mat ñetti téeméeri ganaar yaa may dégg xam nga ñaata xar lay yóbbu dana yóbbu lu mat fukki xar tabaski xam nga màggal ñaata nag lay yóbbu lu mat ñetti nag wala ñeent ak i gëléem te mos ñoo dem ci rajo wax ko wala ñu dem bëggul ñu sax man ma wax ko mais nag ñi nga xamante bi ñoo nekk Mbawar ku ne takk sa baas wala say rajo chaque jour nga ne ah man kat maa ngi gàmmu di pare nekk di mos ñoo pare ne kenn lenn nun lépp nun ñoo koy defal suñu bopp seex ngi nii du ma bàyyi ma fen ci dëkk bi la dëkk bi nun suñ gone bopp bu ñëwee ñooy liggéey bi def lépp muy tuqaa ca kanam gi
da nga leen gis am na seen njiit loo xamante bi nii soxna Adama Diop ma nga dëkk te Ndar man mii man maay mag mi mais du ma ci yëkkati sax dara lu ñu def ma ne ko ànd naa ci ak yéen paa bi toogoon noonu moom moo yor wàllu xaalis kon nag ñi ngi santaat yàlla bu baax di wax ne tuqaa gi daal lépp am na fi tey ci suba bi ñu julee fajar ba pare laataa ñu naan kafe wàcceel nañ ab kabir maam sëñ tuqaa ñoo xamante bi ni matuñu juróomi nit nga xam ne jàng nañ ba wàcc ñii bindu kaamir loolu am na ci kër gi pour nit ñi xam ne ñun ñi ngi jàng suñu doom it ñi ngi jàng ndax ñii nga daara ja ñii nga daaree kokki sama doom ma nga daaru béy ñeneen ñi jàng nañ feneen ak feneen ba wàcc am ñoo xam ne ña ngi ca daaree Touba loolu waa réew mi xamuñ ko te ñun xam nañ ko te mi ngi ci noonu am naa rakk yoo xamante bi ni ñi ngi ci dëkk bi muy sëñ Xaadim ma nga nee toog kër gi ngay seen am na ko wàccub kaamir ba mu ko wàcceeg léegi ëpp na fukki at mën naa la koo wan la ko waaw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen tey bi ñu julee fajar ba pare la sëñ Xaadim ne nan wàcceb kaamir man ko man loolu ku ma ko war dama ci sawar waaw génne kaamir ñu lal ko ci bunt kër gi avant nit ñi di bi ñu julee avant nit ñi di yeew ñun wàcc nañ sunu kaamir ànd ak nit ñi def ko addee sëñ Tuqaa ak waa dëkk bi loolu daal ñu ngi leen ci santaat bu baax nag di jërëjëfal waa réew mi yëpp rek di wax ne Mboor moom jàmm rek a fi xew jàmm rek a fi xew nawet bi ñu jëm nag yàlla na ci yàlla yokk ndox mu bëree bëri waaw te muurloo ko te waa Mboor ñu bàyyi yi ni def di yeewi fas di jaayum ngooñ di mboobi di joxe xar ak ay fas di ngooñ ma ngay joxe xar loolu doxalum réew fas yi bay ñoo moom ngooñ xar moomulum ngooñ waaye nga jënd aw fas ñeent fukki junni yaa may dégg jaay ngooñ ñeent fukki junni dem di boobi di ko jox loolu man xel nangu ko kon bu ma déggee fas léegi day réer wala dee na fenn yàlla xam nañ caari boor wakaal bu mu ci def dama koy teewul mais di dugg di wax léeg-léeg boo tontoo da naan kii kat nangam ndax benn bis damaa gis fas wu dee côté Gandiol Gueye man mii di wax ak yow ñu jox ma fas wuy jar ñeent fukki junni yàq ngi ni du ma bàyyi ma fen ma yor fas wi rafet lool fas wi sama doomu nijaay moo ma ko jox mi ngi ci groupe bi sax bëggul ma tudd turam ñu di ko wax Njaga Saar màkk gi la dëkk loolu tey message bu mat a jàllale ndax kalaasu màkk Jóob gi bu ñu ko déggee xam ne man li may wax man maa ko dund te mënatuma ne lii man dal na ma bi ma joxee fas aw mool la fas bi ma yar ko ba yàlla mat ponkalum fas la laax di ma bayal na ma ëpp fukki at fas bi année bi may dee fay nañ ma ci téeméeri junni man leen fas bi mënu ma koo jaay ndax fas bi moo ma gënal sama roogi su ma mosaan ne cëpp Dakar fas bi day ñaxal ndax bëgg maa gis man su ma wàccee bala maa nuyu kenn ci kër gi fas wa laay dem xooli jëkkante koo jox ngooñ toog ak moom wax moom su ma waxee sax fas bi day ñaxal benn at nag li dal gaa yi dal ma man nding dama daan jaay ñeent fukki junni fanweeri junni 200 000 300 000 seex ngi ni du ma bàyyi ma fen dëkk bi man baykat bu mag laa woon men at ñu ma ne ma ba ma ko ne kaccet yaa may dégg fas wa tiit daanu feela dee barke Rasulaay billaay léegi mënutuma ne njaga fas wi dee na ma am ci gàcc loolu dafa mat a wax ndax ñii yeewi seen fas yi di ko yeew ndax fas boo ko yeewee bàyyi ma la dana bëgg a naan du naan dana feebar du am ku ko yëkkati looloot ñu di ko bàyyi xel man saa fas dama ko daan sang ba mu set bu taw ku saane ma suqi ko ba mu set wécc garab gi ma daan añe muy sama miim ngee yàlla xam na ne falaa ko daan yow damay teg boolu añ bi tibal ko ngooñam ñu toog lu laal ci gone yi kenn loolu ma koy sàmmee waa réew mi fas ku ko teral yàlla teral barki Sëriñ Tuubaa fas yi moom man de bu ma sañoon fas du taxawaal lu ne mën naa taxawaal ba mu des fas loolu maa ngi koy wax kalaasu Màkka Jóob gi di leen ko yóbbal fas luñ ko fonkoon doyul man de ñàkk ko laa def waaye bu ma ko amaatee dinaa xam ne du ma ko yeewu moom maa ngi leen di santaat bu baax nag jërëjëf bokku ci woon nag loolu maa ko ci dugalaale waaye nag jërëjëf waa Thiary Mbawar Info ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jiite ci siyaar bi Serigne Bassi moom sëñ Cheikh Fall Mbawar ak mboolem rek képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi di àddu di leen ñaanal jàmm ak xéewal di ñaan suñu borom boole ñuy tawféex ci bis bi nga xam ne njort na ne lépp luñ ci ñaan suñu borom dana ko nangu ndax li tax ñu am ko mooy liggéeyu mag ñi la mag ñi ne danoo nekkoon ci yoon wa
jaar foo xam ne maanaam jaar bu rafet seen carrière yëpp dañ ko doxoon ci farata ak sunna loolu nag mën nañ cee jukkee lu bari ndax buñ waxee sancub Jokkul dana sun maam ma xam moo meññ Jokkul gépp ku fi yeewoo rek maanaam moom mooy sa maam ci wàllu nday wala wàllu baay ci côté bépp daal moom nekkoon kilifa goo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ca lam nekk ndax am Pastef dëgg-dëgg wala am jom wala am fit mooy tax nit lu mu nekk ñu xam ko ca te loolu dellu suñu maam ba ñëkkul woon fit ñëkkul woon jom ñëkkul woon volontaire ba kenn xamu ko woon tund Mbawar képp koo ne ci sët maxalaa dana la bàyyil xel kon loolu sant bu yàlla ba ci wax nañ ne bi mu juróo njabootam tànn ci sëñ Tuqa ñu xam ne moom moo waral lépp jàngaloo ko ba mu matee jàng ba mu jàng ba mokkal maanaam dem di wëri xam-xam ba dajeeg Cheikh Massamba Diop Samb ci wàllu muy dolli alluwam boobee nag toog na ba xam ne sëñ Massamba mii kat li Sëriñ Tuubaa def ci moom loolu moo rawam jàng moo raw tamit leneen ndax liggéey sëñ Tuubaa bu nango bu barkeel moo boot lépp ndax dañuy wax ne képp koo xamante ne bii boo la yar boo jàngoon ba na ar te yaruwoo du tax maanaam njàng mooma am benn dayo te sëñ Tuubaa li muy jëkke ci doomu aadama mooy yar ko ba mu ne nër door koo jàngal kon nag foofee la jaar ak sëñ kii Massamba Diop foofee la jaar ak Sëriñ Tuubaa daal di koy tërbiya ci yoon woowu muy yoon wu gën a gaaw mooy himma waaw arab di ko wax himma mooy yoon wi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko woon da nga ci tàggat njaboot gi ndax mooy yoon wi gën a gaaw mu daal di ko ci tàggat mu nangul ko lool nag mu di ko jox ay addiya mu di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa gànnaar kenn ku ne xam na ne jamono jooju metti woon na metti goo xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam joxe woon na ndigalal boppam ne ñii fii ma nekk gànnaar bu fi kenn ñëw di ma fi fekk wala ku fa ñëw na nga jaar ci sëñ Balla Fall Dia kii yaakaar naa wala bu ma jumul am na comme tegoon ci bunt bi sëñ ma Jóob Dagana la tegoon ci bunt bi ne ko koo xam ne war na jublu ci man Sëriñ Tuubaa na ñëw nga saytu ko ba xam mata ne egsi na wala déet ndax Sëriñ Tuubaa lu mu ci jublu woon nag du woon lenn loolu dafa xam jëfi naar ndax naar day natt doomu aadama ci kaw maanaam lam gëm mooy dana la natt ci ñaari kii mooy yàlla dana la ci natt ba xam ne yow mii sa dayo war nga àgg na fa am de te Sëñ Tuubaa xam na ne maanaam nit koo xamante ne bii la moom nitu suñu borom la bëggul benn waayam ñu di ko nattu ci wàllu xam-xam muy des wala wàllu jaamu yàllam moo taxoon mu tegoon ko fa ba mu ko fa tegee nag bokk na ci ñam daan wàññi waaye suñu maam bu mosaan a ñëw mooy sëñ Ablaye Tuqaa moom dana jàll ba mag ñi wax nañ ne moom jàll ne dem na gànnaar juróom-ñaari yoon fekk Sëñ Tuubaa gànnaar doon yóbbu addiyee sëriñ Massamba Diop Samb joo xamante ne bii ñi ci ëpp nee nan sëñ Massamba Diop Samb moom li mu daan dunde am mbay la woon waaw am mbay la woon mbay moomu nag daraan def bu bayee ba mu ñor moom da ko daan def ay sëf di ko def ci ay gëléem maanaam di ko yóbbulu Sëñ Tuubaa gànnaar bu ko defee mag ñi di ko dàq di ko yóbbul sëriñ bi gànnaar ba am na ci benn mbàkke nee na ma ba ci at mu mujj génn àdduna sax nee na bi mu bayee nee na at moomu sëñ Massamba Diop Samb ñor la woon na ñetti sëf waaye benn ba bi mu demee beneen ba ba mu yebee deuxième ba ba mu xaajalee ci la Cheikh Massamba Diop wàcc nga xam ne beneen sëf ba moo fa des deuxième sëf ba moo àgg ak première ba troisième sëf ba nag yaakaar naa ci village mu Cheikh Massamba Diop lañ ko tekki ci li ma ko déggee ci mag ñi nee nañ keroog bi ñu ñëwee Serigne Touba bi mu ñëwee bi ne borom dër tasal bagage yi bi ñu ñëwee kër gi lépp fekkunu fi lenn loo xam ne alal la joo xam ne sëñ Massamba Diop moo ko yilifoon ndax moom jàpp na rek lu muy am nawet la koy am waaye bu nooree lépp ci sëñ ba la jóg
lépp da koy jaale boole ko sëf bi yóbbu sëñ Tuubaa gànnaar boo déggee ñu naa gëléem akub sëfam la daan may naari gànnaar ya mooy sëñ Masamba Diop Samb moo doon dàqlu ay gëléem ba àggee gëléem yooyu du ñibbisi nag da koy may naar ya même pepp moom daan yóbbu ak yeneen ya maanaam da cay génn loo xamante ne bii lu am tey ak suba lay doon waaye sëñ Tuubaa dawul denc xam ne loolu moom la daan may naari gànnaar ya ñu jël ko ba mu defee loolee nag suñ maam Tuqaa bokk na ci ñu ko daan yóbbu gëléem yooyu tey jii moom bi mu kii sëñ maam Maxam mi nga xam ne nag moom may ñi nekk buuroon tey ni ko sëñ Mor waxee woon ci première bi nekkoon na képp ñi koo xam ne ñëpp xamoon nañ ko ndax buur la woon ndax képp ku ne daan nga topp ci ginnaaw Lat Joor kon xam nga ne demoon na ba Lat Joor moom ci boppam ne ko man mën naa ba nangoo lépp luy njàmbur nga yëlif ko waaye sëñ Tuqaa maanaam sëñ Tuubaa kum nar a dimbali dana la raxasal say ay bam set wecc bi mu demee ba wàlla toll ci wàllu génn àdduna maanaam sëñ bi dem na ci sëñ Masamba Diop Samb wax ko ne ko léegi sama waajur dafa tawat te bëgg naa suñu borom jéggal ko mu ne ko nii nga waaxoo ba egsi ci man boo demee ba ci sëriñ Tuubaa nii nga ko dugalee ci saam nopp na nga ko dugalee ci noppam te bu ca bàyyi dara ba maa géey na mu ko dugale woon ci nopp Seex Masamba Diop Samb noonu la ko dugale waat ci nopp sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa daal di summi ci may la mu yoroon daal di koy jox daal na ko ba àggee nan ko sànge bu fi jógee kon loolu moom la sàngoo noonu kon loolu kon nekk na loo xam ne ay xar baax la fii ci mbir mi ci it nekk na fa am ba barab boo xam ne maanaam Mbawar gii li ci bari duñ ko xam ndax it fii barabu leer la barabu sàkku ñaan la te it suñu borom dafa def ne am na ci barab yoo xam ne waxuma laa fii góoru yàlla yi ñu fi denc de waaye dañ ne woon barabu jumaa la barabu jumaa rek xam ne suñu borom moom am na daye bu mu jox jumaa ba noppi nag ñu am fii góor yàlla yoo xamante ne bii maanaam fa góor yàlla di àgg na fa loolee ak cant la ci nun mi nga xam ne nun ñooy sëtu Jokkul ak Mbawar gépp nga xam ne képp ku fi nekk maanaam xam nga liggéey bi nga xamante ne bi nii Serigne Touba moom liggéey na ko te tasaare gi nga xam ne nag ko doon tasaare suñu maam ji bokk na ci kon loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax di gërëm itam ñi nga xam ne ñëpp ñoo xamante ne bi ñi ngi ñëw ngir bis bi di leen joxaat seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm tey wax ne nan dem fas fii liñ bëgg te xam ne dëkkum ñaan la ndax dem doom naa ci benn nit ku baax mu ne ma day Cheikh Modou Bara Diop dañ na ko xanaa mu ne ko mu ne adduna man ñaari barab laa fi ñemee summi ko muy Touba ak sancub Jokkul daan na ko su fas sancub Jokkul de boo ko tibboon boo demee boo tibbee su fas Touba seeni fois du dayem loolu tamit am na ko mu ko wax kon dañuy sant yàlla bu baax a baax loolu nag lu ko war mooy Touba sëñ Touba dafa nekk rëdd fii muy sancub Jokkul ndax armeel yi nga xam ne moom nga jëkk a wax nee nañ sëñ Masamba Diop Samb bi mu jiitalee sëñ Tuqaa maanaam may ko ngërëm ba noppi war ko indiwaat ci mbokkam nee na ba mu dikkee dafa ñëw ba fee mu joxañ ko na ko dëkk baa ngi nii ñu daal andi dox ba fee mu ne ko kër gaa ngi nii dëkk baa nga ne mooy armeele da koo joxoñ armeele ba noppi ñu dellu fee mu door koo dalal na ko nag léegi dëkk baa ngi nii kon ñaari dëkk yooyu yëpp sëñ Masamba Diop Samb moo na ko joxoñal di wax ne comme que danoo am yeneen itte te bëgguñu kàddu yi di gën a bari te itte yi dëkk bi daa xat ñu ngi tuub bu baax a baax di la siyaare yow sëñ Bada ak sëñ Mor mais ak suñ jëwriñ sëñ Mor di wax ne kàddu yi wax dëgg yàlla taxaw gi ngeen taxaw fii nag ñu ngi leen ci ñaanal sëñ Masamba mi nga xam ne moom mooy suñ lépp ak sëñ Tuqaa mi di suñ maam lépp loo xamante ne bii Thiary Mbawar info maanaam bëgg nañ ko suñ borom yombalal leen ko ci lu gaaw ndax itam boo déggee mën a yombalal leen ko lu gaaw ñoom danoo bokk ci li nga xam ne fii ci sanc Mbawar maanaam dañ fi am daye boo xam ne maanaam dañuy yóbbu Mbawar foo xam ne doxub Mbawar pour mu gaaw ci Thiary Mbawar info ci lay gën a gaawee ndax tey ji bu ñu amee télé wala ñu am rajo day tax maanaam Mbawar ñëpp xam ko lu fi am lépp siiw lépp di dox loolee nag dañ koy ñaan suñu borom yombal leen ko ba ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko ni te lépp nekk ci tawfiix lépp bokk ci ngërëmal sëriñ bi ñu ngi leen koy ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf.